waaw match bi 18h lay commencé waaw 18h pile lay commencé. waaw sëñ bi waaw sama connexion moo xaw a jeex moo tax xam naa affaire bi moo yeex après dinaa envoyé beneen dinaa dem fële pour connexion bi gën a gaaw waaw léegi incha allah dina ñëw. léegi audio ma tur yi dëgg-dëgg nga na lañ tudd audio ma tur équipe bi dëgg-dëgg audio. waaw match bi Cadiz la ak Atlético Bilbao waaw. Caris nga wax de Caris Caris wala Cadiz Caris ak Atlético Bilbao Caris wala Cadiz. waaw Cadiz waaw ak Atlético Bilbao. waaw Atlético 4 Cadiz 0 Cadiz 0 waaw baax na waaw naa ko kii jërëjëf waay. waaw loolu laa gis de ci match bi incha allah suñu borom dogal rek yow woo ma soo yàlla dinaa la jàpp ci match yi incha allah.